sànq nga wax yow da ngay réglé cas yi mais Adamo tamit dafa am ay cas yoo xam ne da ko woon réglé temps yi yëpp mu bàyyiwaat ko mooy cas ay vidéo xam ne ay vidéo limotif lañ koy tuddee temps yi passé mu génnewaat ay vidéo man neex gi heureusement ba génnewu ko sax mais vidéo yi tas na mu am benn tiktokeur boo xam ne ñu bëri tamit ñoo ngi koy ngaañ ci kii bi loolu yëngu yooyu noonu. maanaam man dégguma li ngay wax de li ngay wax leer. maanaam Adamo dafa. man doomi xaraam jooju loo may wax na leer. temps yi doon def benn cas directam bu mu doon lijjanti benn tiktokeur boo xam ne tiktokeuse bi nga xam ne ni ay vidéo li mu tifoon dafa génn te moom moo waxoon ne carrément yooyu bàyyi na cas yooyu noonu. non Adamo doomi xaraam la Adamo du bàyyi cas yooyu Adamo du bàyyi cas yooyu parce que ci la ko ñëpp xamee moo tax du ko bàyyi. loolu ngay wax noonu rugi la rugi ngay wax xale bu jigéen bi. moo jël dataam wane ko. envoyé ko ku góor. mais doo xaw a jekkal rek. waaw non awraam daal en fait mooy sexe rek benn la rek. mooy sexe am tur yoo xam ne boo ko waxee day ñaaw trop quoi. ah waaw xëy na yéen a ko jëlee noonu rek mais benn la rek jël ko envoyé ko benn xale bu góor affaire bi fuité léegi rugi ci boppam moom moo bëgg bës bëgg siiw xale yu jigéen ñi moom xam nga léegi wane seen data du dara. kii waay yow doo mel ni yaakaar na wane sexe yi waaw d'accord maanaam xale bu jigéen bi ci boppam léegi xale yu jigéen moom léegi dañuy saam dañuy wanteer léegi noonu la kaa bi demee rugi ci boppam moom moo bëgg a wane yëfam dem jox ko Adamo moom moo woo Adamo woowu ko de moom moo woo Adamo ne ko teg ma ci kaw live bi wasaare ko lijjantil coow li benn yoon mu jeex xale bu jigéen bee def loolu maanaam foofu la Sénégal toll léegi actuellement. rugi moo def loolu ma ne rugi moo def loolu laa la moom ngay miimu loolu dawul loolu Sénégal foofu la toll réew mi léegi. mais booy fekk yow loolu maanaam man damaa xaw a. bañoo gën a yomb pinton ci jamono ji ñu toll. yaa ngi am na soriante wu leen de. non non man dëgg rek laay wax. li ma la waxee dafa leer non mais xam nga bu baax li ma la wax. mais jëlal sa téléphone léegi nii su ma neexee jël sama téléphone léegi woo benn xale iri ko ñu tase appartement ma jees ko su ma paree fay ko xaalis mu dem. le temps que may dem ci jaaykatu pinton bi naan ko jaay maag yooyu muy lijjanti ay mburu naan mburu mi jeex naag yooyu lii gën a yomb damay woote léegi ñu ñëw xale bu neex. yow moo dox si yooyu parce que yow sëriñ te kilifa nga dox ci loolu xanaa du ma nit. doo kilifa waxoon na kilifa nga. kilifa bu bëgguma lu baax du ma nàmp damay nàmp di. damay nàmp damaa nàmp ba toll nii gaynde. waaw mais saa war nga bàyyi nàmp fu mu toll nii fer nga. tere ñaanal ma jàmm bul ma tàngaloo nga man damay nàmp ba ala yow mi dini. nàmp yi ma war nga ko bàyyi na sëñ bi. gaynde waxal ci leneen man damay nàmp nga naan ma da ngay kii man ma nàmp ba toll nii nga naan ma lan. mais booy nàmp ñun xale yi fu ñu jëm ko. xale yi du nàmp nàmp moom mag ak xale ñoo ci yem damay nàmp gaynde man damay nàmp damay jël ci xale yi bu baax. man sëñ Kéemaan man nag fu mu toll nii man maa jaaxal say mbir. yow foo ne gaynde lu baax la di jaamu yàlla la di amul leneen yàlla tax ñun li tax ñu bind leen ñun ñoo tax malaaka yi taxuñu jinne yi taxu ñun ñoo tax di. boo ñu nàmp foo jëm. mais booy nàmp nga teg si yoon quoi. dama ko tegul ci yoon yor sama xaalis dem xool xale bu ma neex moo waxaaleeg moom fay ko nga ne ma teguma ko ci yoon yaa ma jox li ma koy jox sama xaalis xanaa moom ma ko. mais loolu njaalo la. ci yow. bëy loolu njaalo. ci yow waaw yow doo ñu may. waaw ma lan man maa yor sama xaalis yor sama topp sama bakkan di def lu ma neex def lu ma saf lu ci nit mën du yàllaay atte te yàlla day baale lépp. sëñ foofu nga teg yomb na de yàllaay atte ba kon na di nàmp nii. gaynde damay nàmp tey damay nàmp suba su ma jugee fii léegi su ma jullee jumaa ba pare damay nàmp bu soobee yàlla. ci xees wala yi man bu xees ak bu ñuul bépp laa jël façon bu ma neex. léeg-léeg ma jëlandoo ñaar su ma ci yàlla xiiree. moo tax temps nga xew na kon. waaw non man yow tamit damay. après nga bëgg dem Jamra yow. bu jaam mais Jamra dañu fay tere ku nàmp. non kenn terewu ko Jamra ñoom ñëppay nàmp ci xale yi. mais dëgg laa la wax di mais dëgg la Jamra kan ak kan moo fa bokk ay Pawlish Mbaye am Ahmed Cissé du nàmp. non Pawlish moom am na jabar moom. waaw mais man dama amul jabar am naa jabar di mais te damay nàmp. mais xale yi il faut ñu nàmp bu leen dul nàmp duñ jeex parce que am na ñoo xamante ni mënuñoo am jëkkër te faaw ñu leen di bégal noonu la demee jaamu yàlla la de. waaw jaamu yàlla de nga fekk nit koo xamante ne amul jëkkër célibataire ay at nga jël ko yóbbu ko ci appartement bégal ko ba mu bég may ko xaalis non jaamu yàlla gën a kawe loolu gaynde jaamu yàlla ci nit ñi. xam nga ne yow fii ñu lay siiw ba moo tax mën nga leen yàq parce que mu am benn xale mën na lay seetaan fu mu toll nii jàpp ne sëñ Bara ni muy wax ni man yàquwuma man nit ku baax laa
suñu ba kii bu teel nga da ngay namp kay loolu kay yàq baax. ah mais damay namp parce que namp dafa namp pour kan la kan moom namp jinne wala malaaka yi ñun bu leen nampul kan moo leen namp. j'espère que si namp j'espère que si namp rek nga yem. ah damay namp lépp laay def damay namp damay jees waaw lépp laay def. man instant yii nii en tout cas daal ruugi problème mais instant yii problème ruugi yow duggoo si defoo dara. non ruugi du ma ci dugg parce que ruugi moo bëgg a jël maanaam bajom saam ko ci kaw internet bi loolu lu ci nit mën. mais moom nee na benn xaytam moo ko partage mais du moom. moo ko jël jox ko Adamo ne ko wax ci. Adamo moom xam nga lu mu dugg mu siiw parce que ñëpp a koy déglu réew mi ñëpp a koy bàyyi xel mooy patron tiktokeur yëpp. loolu mooy sa patron. non man du sama patron man amu patron mais mooy patron tiktokeur yëpp. kon si biir kii bi Wassare émission bi su njëkk def benn vidéo dépasse na lu mu toll ak ay 30 000 bi dafa am ko si commenté ne yow Adamo moo la taal. waaw loolu wax ju yàqu la rek man yàlla rek a ma taal xëy na nag dina am fu mu la jaarale nag. loolu woon Adamo am lu ñu ko laaj. boss waaw loolu de mën naa nekk. Adamo am na kàddu am na ñi nga xam ne nii foofu mais sëñ bi man des fois ah xaa ñu xool boss Macky Sall la def si PPM de. boss Macky rek lay topp Macky Sall 100% la man rek la mënulul dara man chaque jour mu xëcc mu jëmee ma ci Ousmane Sonko proposé ma xaalis bu bari ma bañ. parce que man damaa gore ak ñi mu àndal. woo nañ ma ci ruq jël nañ ma fii yóbbu ma dugal ma ci oto doxantoog man lu bari di ma bàpp pour jox ma xaalis pour ma liggéeyal leen. waaw léeg-léeg heure bi moom du yeewu bu doon bëccëg gi la moom mais bu kii dina ko jël waaw. xam nga boos amul xëy du liggéey moo tax. amul xëy du liggéey déedéet boos ci TikTok bi rek lañu nekk. boos lu mu mën a liggéey boos lan la mën a liggéey boos jàngut boos lu muy liggéey lan la mën a liggéey lan boos dafa àttan lu metti boos matul nit di yow kay koo ëpp kay xam nga ne matul nit boos yaa ko ëpp yaa ko gën a taxaw waaw mais dëgg laa lay wax. yàlla baax na man affaire kaw Adamo mu si dugg parce que wóorul man ñemewuma ko. léegi dañuy tëjee sa xarit comme ni yaa koy wax chaque jour muy kii di Ousmane Sonko démb nag assemblée nationale tàngoon na trop ñu bëri jàpp nañ ni fu mu toll nii seen xeex yëpp mooy Ousmane Sonko bañ a bokk. waaw loolu moom yàgg nañ ci loolu mooy seen pexe loolu boo xoolee ñoom ñëpp ni ko dalee ci dictateur bi buy Macky Sall ay ñoom Khalifa muy ay yeeweeg gars yi wàllu yeeg ñoom ñëpp loolu mooy seen pexe dëgg-dëgg mooy na pro bañ a bokk parce que pro arrangé wu leen parce que ñoom ñëpp ay sàcc lañ ñoom ñëpp ay sàcc lañ li ko tàmbalee dictateur ñas ak ñoom ñëpp Khalifa Sall am na fu mu jaar